juróom-ñaari waxtu ci ngoonu xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki ndaje bi waa M24 doon amal nag mu di ab manifestation ni ki tey dafa fees dell ba foo sànni mbatt mu tag ñi nga xamante ne nag ñoo fare ci waa kujje gi ñu si bëri daal di wuy si naka noonu waa société civile bi. leneen ci ay ponk kër gi di Sonatel nag yëngul la def ndaxte syndicat yi rek li ñu bëgg mooy ab séddale bu jaar yoon am ci boobule kër si lépp la nga xamante ne day rusandi ci boobule entreprise. Mamadou Lamine Badji mooy secrétaire général bu syndicat des travailleurs bu Sonatel di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. couverture maladie universelle nag dafa dem ca dikk bu Ziguinchor ñoom nag ab bilan bu satisfaisant la ñu def ci at bi nga xamante ni moom la ñu weesu. Ali Fall mooy conseiller technique chargé des médias et des relations publiques bu agence nationale de la couverture maladie universelle dénk na ay kàddoom suñu naataango ba fa di Mame Ndiaye. casque bokk ci jumtukaay yi nga xamante ni dawalkatu moto yi dañ koy faral di yittewoo mu nekk nag jumtukaay bu am solo ci seen kaaraange ba tax suñu ndaw Cheikh Tidiane Thiam amal nañu ab reportage. mbokk yi lii lépp ab tënk la bu ngeen taxarloo tuuti ñu faram-fàccee. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon junjee rek ca bopp ba leen koy dooree manifestation bi waa F24 di amal nag niki tey ci aljuma ji fees del la def ba foo sànni mbatt mu takk ñi nga xamante ne nag ñoo fare ci kujje gi ñu si bëri daal di wuy si boobule ndaje bokk na si Déthié Fall Khalifa Ababacar Sall ki nga xamante ni moo di Pape Djibril Fall ak ñeneen ñu ni mel askan bi nag wuy ji nañ ci boobule woote li ñuy ñaan nag mooy ki nga xamante ne nag moo di njiitu réew mi Macky Sall bañ a samp ndëndëm ci jongante njiitu réew yi nga xamante ni moom la ñu war a amal ci février 2024. coow li am ci biir Yewwi Askan Wi rawatina diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias jamono ji nag boobule coalition nekk ci guddi yu bët setagul ba tax sax ñuy laaj ndaxte nekkul ab risque ci parti bi di taxawu Sénégal ci woote waxtaan bi njiitu réew mi daal di sàkku ci jamono joo xam ne yeneen leader yu Yewwi Askan Wi dañ ko daal di gàntal lekk tontu li ak Mamadou Sy Albert di ab analyste politique. waaw fu mu nekk ni mën nañu wax ne que diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy am na xuloo ñu ngi tegante dëmm bon loolu diggante ñaari nit la Ousmane Sonko ak Barthélémy bon lu am ba am mooy que Ousmane Sonko nee na demul dialogue Barthélémy nee na moom day dem bu ñu déggee bu baax lu mu wax moo nee na que moom bokk na ci ak ñi nga xam ne waxtaan nañ ak président ba d'accord ñu ko dialogue bi war naa am donc dañu wutee gis-gis foofu wante bu ñu jaawlee Barthélémy nekkul ci coalition Yewwi nekkul chef de parti Khalifa moo fa toogal taxaw léegi nag lu ñu gis mooy que à part Khalifa ak Barthélémy ak taxaw Sénégal yeneen parti yëpp nee nañu demuñu dialogue donc loolu lu muy firnde mooy dañu que Khalifa Sall dafa war a téye Barthélémy Dias parce que li muy wax nii soo moytul mën na yàq image yu taxaw bu dee taxaw bëgg na bokk ci Yewwi bëgg a bokk ci opposition bëgg a dem dialogue bëgg a juboo ak Macky Sall loolu moo daloon Idrissa Seck dem na élection locale dem na législative am na résultat bu baax mu ngi waaj présidentielle coalition Yewwi boobu nag léegi lu am ba am mooy que taxaw àndul gis-gis taxaw àndul ak gis-gis yeneen yi est-ce que léegi Khalifa dafay génn wala dafay wane ne que ñoom ànduñu ñu dem seen yoon loolu baaxul ci Khalifa. Yewwi moom defe naa daal stratégie am leer na dina xeex pour Macky Sall bañ a bokk dinañu xeex ànd ak société civile bi ñoom dinañu dem élection présidentielle loolu la ñu waxoon. suñu demee élection chef de parti ku bëgg a dem ku dem deuxième tour ñu jàppale la loolu stratégie bu clair la léegi nag su Khalifa àndatul ak loolu bon soo moytul taxaw moo nar a perdre léegi nag diggante Barthélémy ak Ousmane Sonko defe naa xëy na Yewwi wax ci wante daal bu dee digg ay xasante moom loolu baaxul ci Barthélémy baaxul ci Sonko. leader bu Pastef bi nag di Ousmane Sonko dafa daal di rek woote woon ab désobéissance civile maanaam dootul wuyu ji ci justice bu Sénégal
ci loolu la ñetteelu secrétaire général adjoint boobule parti di jéem a rek xamle lan mooy désobéissance civile moom nag mu ngi xam ne Ousmane Sonko dina xool ba xam ndax dina wuy ji wala déet ca procès bi ko ñeel wàllum Sweet Beauté le 16 bi ñu dëgmal diggam ak Adji Sarr. Biram Khoudialo ñetteelu secrétaire général adjoint bu Pastef moom la ñu dalaloon ci invité de la rédaction ñu teewlu ko. parce que au fond désobéissance lu tax. waaw man de sama wax nga ko léegi dama lay répondre ci ñaari question man de fu ñu ma woo ma ñëw justice bu ma woo ma ñëw gis ni justice bi kat nañu taxawee du nañu war a taxawee ñun ñëpp jàng nañu droit ñun ñëpp xam nañu luy yoon ñu gis ni wax dëgg yàlla indil nañ la yow ay audio yu leer naa ñi nga jël teg fee indil nañ la certificat médical nga teg fee indil nañ la enquête gendarmerie nga teg fee di indi ay éléments lu nga xam ni warul woon passé gendarmerie nga dem ba chambre criminelle bu ñu nee désobéissance civile mooy loolu. mooy yow mii li ngay def d'accord naa ci réew mi lu ñu def d'accord naa ci waaye nañ ko teg ci yoon la ñu deful ci yoon nag man du ma ca wuy ji loolu rek la c'est-à-dire waxul ni dafa dul wuy ji ci lépp waaye lépp lu ñu tegul ci yoon mu xam ni ñii dañ koy caaxaane waaye du mu fa dem. kon mën nañoo xaar le 16 bi mu wuy ji. le 16 bi moom mooy apprécier ndax day wuy ji wala du wuy ji moi je suis pas à sa place. ca Yoff Tongoor di ab quartier bu nekk ca commune bu Yoff ab vigile bu doon wuyoo ci turu Louis Ndong nag lañ fa daal di dóor niki démb ba mu ñàkk bakkanam ñi ko def nag ay ndaw la ñu dëkk ca boobule quartier dañ ko jaawale woon ab gendarme ab enquête nag waa section de recherche ak collaboration bu brigade bu gendarmerie bu Foire daldi nañ ko ubbi ñaari nit nag yu dëkk ca boobule quartier jot na leen teg loxo interpellé leen ci boobule mbir bu ñu sukkandikoo ci procureur bi bile victime nag ab ancien militaire la woon mu ngi jël service jour bi nga xamante ni boobu la mbir mi xewee comme agent sécurité ci société bu ñuy wax Falcon Sécurité di ab société de gardiennage. ca kër gi di Sonatel nag syndicat yi mer ba futt la ñu def ba tax ni ki tey ci ajuma ji ñu daal di rek décrété woon benn journée de présence négative maanaam dañuy ñëw waaye duñu liggéey lu ñuy sàkku nag mooy ab séddale bu jaar yoon jëm ci lépp la nga xamante ni day ruuse sa boobule entreprise moo xam ci wàllum clients yi ak ci nga xamante ne ñoo fay daan seen doole Mouhamadou Lamine Badji la ñuy teewlu mooy secrétaire général bu syndicat des travailleurs bu Sonatel. alors donc tey dañoo décréter mot d'ordre boo xam ne dañoo wax ne présence négative la moom mooy liggéeykat yi dañuy xëy li tàmbali 8h ba 11h ñu banque seeni loxo ne duñu liggéey li ko waral nag moom mooy dañoo nekk ci woro ak direction bi ñuy jiite depuis ay weer ñu leen di wax ne leen liggéey Sonatel de entreprise la boo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom kon suñu liggéeyee ba mu am ay bénéfice ñëpp dañ cee war a gis seen bopp moo xam client bi la moo xam liggéeykat bi la moo xam état bi la moo xam kii ko moom muy actionnaire yi waaye nag dañoo gis ne depuis boobu ba léegi direction bi dafa soofantal li aju ci wàllu liggéeykat yi waaye tamit suñuy xool sax ñun suñuy clients yi tamit am nañu seen i jàmbat te bëgg nañu ñu gën leen a bàyyi xel ci loolu nag la ñu wax ne tey dañuy décréter mouvement bi nga xam ne dafa tàmbali tey te ñu fas yéene koo wéyal fii léegi direction générale dégguñu te liggéeykat yi wax dëgg yàlla bi ñu xëyee xool nañu ndax respecté nañ mot d'ordre bi waaye am nañ ci lu sedd suñuy xol lool ndax gis nañ ne le mot d'ordre a été largement respecté. leneen ci ay xibaar lu ëpp weer ak ay fan rek des ci tabaski ji département bu Podor nag daal di nañu génne lu toll ci 8000 ci ay xar jëmale ko fi nga xamante ni moo di grande centre yi nga xamante ni dañ fay nemmeeku njënd ak njaay bu am solo yu ci mel ni Thiès ak Ndakaaru chef de service départemental bu élevage bu Podor di Yoro Diaw moo xamle bile xibaar jaarale ko ci ab entretien bu mu doon amal ak agence de la presse sénégalaise bu ñu sukkandikoo ci moom mile mi ngi xam ne waa département fas yéene jàpp rek bu baax a baax ngir lim bi nga xamante ni réew bu Sénégal dina ko soxla ci ay xar niki ren ñu daal di si jàpp ba mu mën a antu boobule lim nag toll ci 810 000 moutons. ñii nag di waa chambre de commerce ak chambre des métiers bu Casamance dañoo fas yéene lëkkaloo ngir amal ab marché d'intérêt commun ngir produit maanaam meññeef yay sax ca boobule diwaan ñu gën ko fësal dëkk yi wër Sénégal yu ci mel ni Gambie Guinée ak sax Benin am na ñu leen fa teewaloon ca boobule ndaje
thème bi ñu doon waxtaane nag di opportunité commerciale ak offre d'exportation locale ñu teewlu kàddu yi Alassane Souane chef de service animation économie bu chambre commerce bu Ziguinchor. foire internationale bu Ziguinchor ñu ngi lancé appel ci population Ziguinchor parce que suñ ko defee pour ñoom la il faut que ñoom ñu ñëw visiter foire bi lépp loo xamante ne jaroon na leen ñuy fay paas di dem di ñëw ñu ngi ko fii def andi nañ leen ko tegal leen ko place de Gao il faut que ñoom ñu ñëw seet ñu ñëw visiter foire bi ñu xam lan la ñu andi ndaxte lépp ay fauteuils yoo xam ne ñu ngi fay paas di dem jëlee ko Dakar. am na entreprise bu ko andi mun zéro design andi na ko am na beneen entreprise boo xam ne Dakar la jóge ñëw lépp loo xamante transformation la ci produit andi nañu machines yi te en plus solaire la lu ñu koy jëlee pour solaire la ñuy jël pour autonomisation bi donc yooyu yëpp ñu ngi fi lépp loo xamante xalaat nga ko ci produit mu ngi ci biir foire internationale bu Ziguinchor c'est vraiment une foire boo xamante ne secteur yi yëpp la andi jaay jën sax soo ñëwee ñu ngi fi voilà nationalité yëpp ñu ngi fi parce que Mali mu ngi fi Bénin Gabon Burkina mu ngi fi Cameroun sax mu ngi fi mais Inde sax laa ñu ngi fi donc pour vous dire que foire bi internationale en dehors les autres pays Gambie Guinée-Bissau ñu ngi fi mais région yëpp daanaka majeure partie bu exposants yi Dakar lañ jóge ñëw kon xam nga ni foire bi am na solo Louga mu ngi fi Thiès mu ngi fi daanaka je peux vous dire waa Sédhiou et Kolda yëpp ñu ngi fi. ñu àddu wax ci leneen couverture maladie universelle nag daal dina dem ba si diwaan bu Ziguinchor ginnaaw ab tournée bi mu doon amal ca nord ak ouest ci biir réew mi. ñoom nag ñuy xam ne résultat yu tukkee ca boobule programme fi mu toll dal na seen xel ndax lu toll ci 35% d'actifs yu séemi nag la ñu am ci at bi nga xamante ne moom la ñu weesu ci enveloppe bu toll ci 200 millions francs CFA. ndem bu fekkee am nañ ay bor nag li nga xamante ni moo di césarienne ak jël ñi nga xamante ni seen at dafa toll ci 0 jàpp 5 ans maanaam juróomi at ak ñi nga xamante ne ñooy 3e âge bi ñooñu nag seen wàllum paj day nekk lu gratuite kenn du ci fay dara. Ali Fall mooy conseiller technique bi chargé des médias et des relations publiques bu agence nationale bu couverture maladie universelle ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Ndiaye. ci Ziguinchor pour waxtaan ak yéen donc ci wàllu couverture maladie universelle defal leen la situation certes au niveau national mais surtout nag defal leen la situation au niveau régional ni ngeen ko gisee donc ak chef de service régional bi fii tey ñëw na wax leen li nga xam ne ni CMU mi ngi koy def fii ci seen gox yéen seen bopp gis ngeen ne lu ëpp 240 000 personnes ñu ngi ci mutuelle de santé yi mu tolloog fanweer ak juróom% de couverture fii nii ci région bi loolu am na importance dégg ngeen également te gis ngeen ne def nañ lu mat ñaari téeméeri millions te di xaar également seen facture pour 2021 2022 ak 2023 bi ndax jàpp nañ ne état bi jox na une dotation spéciale donc à l'agence la CMU lu tolloog fukki milliards pour que mu fexe ba lépp luy arriéré de paiement ñu fay ko te boobu ñu ngi xaar donc les factures de la région de Ziguinchor te jàpp naa ne ñu ngi ciy liggéey Ziguinchor gis ngeen ne donc région bu dynamique la en termes de mutualité ndax nit ñi ñu ngi ci mutuelle yi initiative de gratuité yi mi ngi marché comme ni mu war a marché donc li ci des rek mooy ñaax askan wi ñaax leen yéen en tant que journaliste homme des médias ngeen jàpp ci politique bi parce que c'est une politique sociale très noble boo xam ne nii dañ ko fi teg pour fexe ba sénégalais yi mën a am jote ci paj mi et donc surtout ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole loolu moo tax ñuy invité ñëpp xam ne programme social la te ku wax programme social wax programme bu néew di doole donc ku ci nekk war ci dugal loxoom y compris journalistes yi pour que lépp lu ñu bëgg ci wàllu xibaar information sensibilisation ñu mën ko jaarale ci ñoom pour mu mën prise en charge dialyse bi moom dafa nekk loo xam ne ni lu métti la ak césarienne bi mais jàpp leen ne déjà initiative de gratuité la ku dégg initiative de gratuité xam ne mooy lu gratuit loo xam ne nii lii dañ ko war a def te duñ fay bu dee césarienne bi gis nañ ko ndax tey fi ñu toll nii agence bi war naa fay lu tolloog 3 milliards ci loo xamante ni uniquement césarienne la kon jàpp leen ne sénégalaises yu baari defal nañ leen césarienne te fayuñu dara en tout cas waruñoo fay dara.
nawetu ren bi nag mën nañ ne door na ndaxte ci bët saalumu réew mi gox yi ci bëri tàmbali nañ nag am ay taw fii si Ndakaaru nag di capitale bu Sénégal ay jafe-jafe nag lay am saay bu nawet bi amee ndaxte wàllum inondation canalisation yi nga xamante nag moom la ñu def ngir nag daal di rek faj boobule mbir bi nga xamante ni yàgg na lool ci diwaanu Ndakaaru indi ay jafe-jafe ci population bi li ko waral nag mooy seen ndox yi nag mooy eaux usées yi maanaam ndoxu foos yi ak yu ni mel day daal di rek indi ay jafe-jafe mën a jur sax ay feebar. Reportage Astou Balde Emmanuel Sarr. climat bu Ndakaaru di fësal jaww ju ànd ak naaj bu yànj donte ne meeku nañu ay tepp ndox ci yenn région yi ci Sénégal saa suñu dëdmalee nawet canalisation yi ci Ndakaaru doon na ab mbir bu am solo te ñenn ci askan wi di dund ab njaaxare saa su taw amee. waaw nawet bi coono rek lañ ciy yëg moom lañ ciy jànkonte coono yu métti surtout maa ñu population Yoff waaye surtout maa ñu ñuy dëkk ci tali Yoff Mbengeen bi nii ndox bii di jógee Liberté 6 fii lay jaare dem géej ñeneen moom beneen secteur bi jege tali bi ñoom day dugg seen biir kër yi ba danga leen di yërëm moom. l'hivernage bi passé xale yu góor yi sonn nañ torop day taw fii yëpp day fees del ba doo gis sax oto yi gaare côté boobu noonu. ay junni canal public ñoo ngi ci Ndakaaru te di xaar ab jekkalaat ndaxte canal yooyee jege nañu dëkkuwaay bi jege goo xamante ne mën na jur ay jafe-jafe. léegi moom ñetti at yi moom wax dëgg yàlla moom moustiquaire kenn gisuñu ay moustiquaire yu ñu may xanaa da ngay jël ay pompe rek di pompe xëy dàq faxasaxa raxasaxa defar rek mooy tondok dëgg la xale yi fii moom ñëpp asma léegi moom kenn wératu moom kay kenn xamul lii lan la yàlla rek moo ñu mën a dimbal. ku wax nawet wax feebar ku wax nawet wax yooyu bari yoo moom ku ne xam na ne fu mu nekk feebar du fa jokk yoo fu mu nekk paludisme du fa jokk. ngir dakkal feebar yi di ànd ak nawet gi askan wi am nañu ay pexe yu mel ni que set ak sellal kër gi lu jëm ci defaraat foos yi ab fépp fuy am ay taataan ndox ndaxte taataa yu bari mën na jur feebar bii di paludisme. am nañ canalisation nag mais canalisation bi mënula satisfaire ndox mi yépp. ndox bii di jógee Liberté 6 fii lay jaare dem géej mu nekk ndox boo xamante ne nii say mënoon na ñàkk sax booy xool Yoff waroon nañ ko mën a fàgganaku ndox moomu ba nga xamante ni utal ko ay bassin d'arachide yoo xamante ne nii say fa lay mën a dem ndox boobu ñu jariñoo ko moo gën sa géej ga muy dem bu après ndox boobu day mujj génnaat ci biir géej gi sonalaat ñun ba tefes gi boo fa demee sax doo fa mën a am soxla. gox yu bari ci Ndakaaru ndoxum taw yi ba léegi ñoo ngi ci seen kër yi te dara waralu ko lu dul ñàkk ab canalisation waaye suñu teelul fagaru ci fan yii di ñëw taw yi su ñëwee mën naa nangu kër yu bari te mën na jur sax ay jafe-jafe ci wàllum wér gu yaram. mu nekk la nga xamante ni daanaka mënta ñàkk ci seen ab liggéey muy casque ñi nga xamante nag ñoo faral di dawal moto deux roues di ko utiliser ñeneen ñi nag di ko sàggane ba tax suñu ndaw amal nañu ci ab reportage fii ci capitale sénégalaise di Ndakaaru Cheikh Tidiane Thiam Emmanuel Sarr la ñuy teewlu ci ab reportage. fii ci Ndakaaru ab xëccoo bu métti lañ nemmeeku ci kaw tali bi diggante dawalkatu moto yi ak taximaan yi. wutum koppar ak daw dépense tax na ba rëj-rëjloo bi bari lool. jafe na nga ñàkk dajeeg borom cag-cag ci kaw tali. jàngat bi ma ci def mooy tali bi xool yi xat quoi beneen instant. jéey yu bari ngay gis ni ci kaw tali bi yu bari borom oto yi ñoo koy def ndax da ngay jékki-jékki topp ci ginnaaw borom oto mu daw ba mu yàgg mu jékki-jékki coupé la te prise moto am na nu muy dawee noo xam ne doo ko mën a téye brise. ñàkk moytu gi am ci kaw tali yi li koy indi mooy jikko dawalkat yi ak vitesse yu bari yi loolu sax moo sooke accident yu bari yi ñii di dawalkatu moto yi ñi ngi fagaru ba tax na duñ fàtte mukk sol casque. am na ñoo xam duñu sol casque ndax am na ñoo xam ne mënuñu dawale casque waaw mais fii moom arrêt bi wax dëgg yàlla gars yi dañu sol casque dañuy respecté casque yi quoi. bien sûr man de respecté naa ko bu may yàbb dama koy sol bu may génn sama gàlle dama koy sol. loolu dafa am importance loolu nekkul pour keneen jarul sax keneen di la ko wax. casque yi moom fi mu toll nii yow même boo xoolee di nga amal sa bopp constat bi ñëpp a ngi sol casque
bépp dawalkat boo gis mu ngi kas. fii ci Sénégal dawalkatu moto yi bokk nañ ci li ëpp lu indi accident yu am ci kaw tali bi lim bi takku na lool li koy waral yépp mooy ñàkk fagandiku wala ñàkk sol casque agence nationale de sécurité routière fësal nañ ne lu tolloo 80% ci accident yuy am ca Tamba borom moto yi ñoo koy sooke. wàllum tàggat yaram gaynde ndaw yi seen at yées fukk ak juróom-ñaar xam nañu seen adversaire bi ñu nar a dajeel te demi-finale CAN boobule compétition ñoom nag dinañ jàkkaarloo ak Burkina Faso bi nga xamante ni moo daan Nigéria niki démb boobu leen daje nag dinañ ko amal dibéer bi ñu dëgmal fukki fan ak ñeent ci weeru mai ñuy fàttali réew bu Sénégal bu jongante bi tàmbalee ba léegi lajjagul benn yoon maanaam amagu fa benn défaite ñoom sax Afrique du Sud lañu daanoon ca quart de finale bi